waaw mooy li ma doon wax liñ doon xaar ay weer di ko xaar ay semaine tey nag c'est le jour J muy drapeau kan Pape Doumbia ki ko def mooy kan Baye Samba tey di bis bi dégg nga li ñaari mbëri ku nekk a ngi naan drapeau bi sa kër lay fanaan Pape lan ngay wax ñaari champion yi ak lan ngay wax Baye Samba. waaw lii moom kontaan ci rek mais nag di vraiment di féliciter suñu rak suñu xarit suñu àndandoo muy Baye Samba parce que lii lañ ci bëggoon Thiès am na ci lu mel ni journée yu mel nii ñu organiser ko Thiès donc kontaan nañ ci trop def ko direct àdduna yëpp di ko seetaan mais loolu moom nañ ci remercier di féliciter suñu rak Baye Samba. waaw ñu gis tey nga ñëw ànd ak une forte délégation sekk ndaanaan li ma naan xam-xam waay yaa nu gën a xam kii taxaw tey lan nga koy wax. mbokki Thiès mbokki Sénégal à travers le monde entier ñu ngi présenté drapeau koo xam ne nee naa leen kii moo doon Lamine Koura Gueye kii moo doon Ngalandou Diouf kii moo doon Blaise Diagne kii moo doon Cheikh Anta Diop kii moo doon Ousmane Ngom kii moo doon Idrissa Diop kii moo doon Amadou Koli kii mooy doonay Ngunda Fofana kii ñuy présenté tey nee naa leen Sénégal un bon Sénégalais du nu lii la ma sama réew defal un bon Sénégalais danaan lii laa defal sama réew tey à travers le monde entier fu nit toog yaa ngi seetaan lambi Baye Samba ji Doumbia mention spéciale nee naa leen waa Thiès jël leen dëkk bi jox ko ki mot a jox dëkk bi waa Thiès yeewu leen depuis 1904 un autre jour kii lim fi def ku ko mën a def yëkkate sa loxo boo yëkkatee sa loxo xam ne Sénégalais yii ci ngor la doon ànd ak ñoom ci dem la doon ànd ak ñoom ci fulla la doon ànd ak ñoom kii ñuy présenté ku mu àndal gar na ci bakkanam kii ñuy présenté emploi am yëpp may na leen voiture kii ñuy présenté kuy miskin may na la kër kuy bàyyi may na la facture képp koo xamante si nii yàlla defal na ngay doomi réew mi boo duggee ca bureau ba biir boo fa def ni Pape Doumbia soxla bala ngaa génn barke alxuraan mu faj ko dama bëgg képp kuy Sénégal nga tàccal ma Pape Doumbia bu baax bala ñoo tardé nag mention spéciale à Baye Samba Baye Samba jàmbaar nga góor nga géer nga taalibe Cheikh nga ànd nga ak Doumbia ci ngor ñu xam ànd nga ak Doumbia ci fair play ñu xam Doumbia nee naa la ñi fi jaar ñëpp li mu fi def kenn defu ko ñi président xool jox leen ndombay tànk ñëpp a baax waaye ñëpp a bëgg mel ni yow Prestige TV ñëpp dañoo yaakaar ni mënul ne waaye tey Sénégal nga koy seetaan au Thiali boo ko naanee kenn du la jalis école
Aïcha mi ngi noonu dernier combat de la soirée Thiatou Samba Diaw écurie Samba Diaw saison numéro 2 Thiès Mbolo fii ci Podrom Ndioma Kebs dernier combat de la soirée Baye Samba le promoteur de la jeunesse Baye Samba woote nga loo xamul Sire Dia numéro 2 Thiatou Samba Diaw Sire Dia numéro 2 Thiatou Samba Diaw di Mama Diaw ko andi kii moo doon ko andi arbitre sifflé na génn seen diggante da ngay lewtoo lewtoo bu jege lool ñaari xale yaa ngi lewtoo Sire Dia Thiatou Samba Diaw fii ci Podrom Ndioma Kebs ki nga xam ne mooy Sire Dia lay ko te ko andi am di nogoye ko andi soxor kale ko andi ki nga xam ni mooy Thiatou Samba Diaw Cissé Samba Diaw ko andi Boy Jaxaw ko andi du seto ko andi ñaar xale yi daaju nañu bu loxo yi jegante rek mu ne le combat de la jeunesse organisé par Baye Samba fii ci Podrom Ndioma Kebs avec la scène leader Merveille TV la scène des grands événements Moro sama cameraman bu mag bi est-ce que xam nga ne dañuy déclencher léegi xeex ñoom ñaari mbëri dinañ xeex ñoom ñaari mbëri bala noo jàppante ndax dañoo soxlante dëkkante lu yàgg ku nekk jëlal sa morom revanche léegi ñu raak maa la ko ay ca léegi ñu raak léegi ñu bëree Allez Sarr mooy Sire Dia léegi Thiatou Samba Diaw fii ci Podrom Ndioma Kebs ale doona law ale doona law bu dal léegi def na law góos xam nga lu tax bëgg may wax ci làmb tax dama namp làmb wallaay daan ngem bu daan bëree ànd ak Omar di ko fu nekk lu ma wax barke maam Cheikh Fall billahi wallahi taalahi daan ko tuusal wallaay xeex door na ko daanu Thiatou Samba Diaw door na ko daanu lu arbitre bi wax jël bu leer da koo door mu daanu waaye Thiatou Samba Diaw lapataaka bi mu indi est-ce que gis nga ko waaw lapataaka bi daa mel ni biñ ko dóoree dañ na ko xaaral ñu dóor la waaw mu xaar ñu dóor ko dóoraat ko muy soog di fay moo tax daa dóor sa waay rek sa waay daanu daanu na yéesi la boo kenn laal yéesi la yaram bi mooy xasan yéesi la Thiatou Samba Diaw kontaan moo waral lii yéesi la dañ fay ñëw ak defet moo tax tey bi ñu ñëwaatee ñu ni victoire rek fii la reporter daanoon Thiatou Samba Diaw fii la Pambay daanoon Boy Jaxaw fii lamb yàgg na fii lamb doole na fii na dem ci biir musuma gis lii mbay soxor kala jomb na
musuma gis lii musuma gis lii musuma gis lii mbay lii dara waar dey lamb dafa dina mëninam lamb dafa lu kenn yaakaar woon tey am na mooy li ma leen wax ñaari xale yi dañoo namante woon barke Rasul tey fii ci potoom dooma koddu dëgg la nga xam ni mooy Thiatou Samba Diaw door Alé Sarr mu daanu waaw loolu moom leer na nañ ndax ki nga xamante si nii mooy Thiatou Samba Diaw tey lii mu def moom la ko nit ñi doon xaare lii mu def moom la ko waa Jaxaaw doon xaare mooy li ma leen wax barki démb rek loo muñ mu jeex muñ na tey jeex na moomoo tey waa Jaxaaw ñoo ayee nag xam loolu tey Jaxaaw am na solo tey Jaxaaw am na solo moom nu mbaay l'infatigable l'exceptionnel incroyable booba doon dem mastiquel combat tey bi doxoon ci diggante Alé Sarr ak ki nga xam ne mooy Thiatou Samba Diaw loo may wax waaw dañuy nangu defet rek ndax Alé Sarr yëpp xam nañ ma ak moom maag papaam ñoo bokk ndey ak baay xam nga tey ma indi woon sama doom doon wut si nag yàlla xeeñu ñu ngi félicité fii de Samba Diaw di ko ñaanal bu amatee ko baa yàlla may ko ndam tey yemoo bis bi nga xam ne moom la Omar di ko gënoon àdduna di anniversaire am toll ci at ci biir suuf donc xam nga Omar di ko xam ne sa waay la woon waaw Omar di ko moom ñëpp xamee woon nañ ma ak moom di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm tey suba bi ñu xëyee man ak Baba Galle ak Safi mbër yëpp ñu ngi woon këram fa la nekkoon wàccee kaamil ñaanal ko yàlla seet famem seet waa këram xam nga Omar daal nit ku baax la woon ci ñoom ci ñun doon nañu jàppale lépp mel nañ ni ku bokk ak moom ndey ak baay mais nag ba tey demul ndax ñun ñoo ngi fi waaw ñu ngi fi Safi Dieng Safi Dieng Safi Dieng Safi Dieng tey boo ma doon décortiquer lamb ndax lamb defaat la surprise ana nan nga ma koy décortiquer waaw ñaari bëri na dem ak fulla Pape Ndaw daan na Alé Sarr lamb nii la ku jumul la daan malgré Alé def na erreur ci biir bëri bi mais Pape Ndaw aussi moom tamit il n'a pas de mérite parce qu'il a été très original gis naa affaire bi gis bi suñu tarxis mu ngi bële kaay c'est reporter mag bu ma dem faar waaw loolu la demee ñu lay encouragé ñoom parce que lamb nii la ñoom mu toll ci bëri seen biir ñoom leen bëri seen biir lii dara na dem entraîné jiwaat xam ne daan muy neex tey daan nañ ko avec la manière amul problème bi nga jógee ci Ousmane Gane Dial ana lan lañ mën a xaar ci yow waaw ñu ngi may proposé yeneen combat ñu ngi wax yeneen combat mais dafa am ay kilifa am ay staff ñoom lu ñu wax rek loolu laa wax parce que man ginaar gun gàtt laa rek Baba Galle mu ngi ziar namm na la waaw tak sara du sat fii la woon namm naa lamb namm naa lamb ku ñëw baax fu gaay toll ku ñëw baax na barke tey boo mënoon décortiquer lamb ci dox ci diggante Alé Sarr ak ki nga xam ne mooy Thiatou Samba Diaw loo may wax waa yàlla dafa dogal xam nga lamb ji gis nga ñëpp gis nañ nu mu demee mais yàlla nag mooy dogal nag waaw yàlla mooy dogal dafa tax quoi dëgg na booy bi wax dëgg yàlla daan na ko tey yemoo ak at bi nga xam ne moom la Omar di ko nem si yàlla si ko def ci biir suuf ana ba ñu yëg nga am waaw tey jii Omar di ko lañ ko doon wàcceel kaamil waaw ñun ñëpp ñu foon teew ñu ñoom Saafé ñoom Mondo Mbaye ak waa ko ñoom Omar di ko ak ñoom Modou Ba ñëpp ak waa écrit école de Omar di ko waaw ñu ñaanal yàlla Omar di ko fu mu tëdd yàlla xare ko àjjana ba tey jii ñun ñëpp teewoon nañ tey ci wàcce kaamil bi ñun Omar di ko mënuñu koo fàtte te sama sëriñ école de Omar di ko dama bëgg waa Thiès ñëw jàpp ci Omar nit ku baax la képp koo xamante ni mu ngi taxaw pour bëgg a yàq école bi kooku dañ lay bàyyi ak yàlla waaye ñun de ñëpp lu ñu yéene jàmm ñu ñaanal yàlla Omar di ko fu mu tëdd yàlla xare ko àjjana firdawsi ay ca mi ngi noonu ñu ngi koy ñaanal nag ñu ngi nuyu nag suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ni nag ñoo faroo di seetaan la scène leader la scène des grands événements Merveille TV nee naa ko daa judd rek dox bokkut ak kenn ci jamono te maasawut ak kenn jamono vive Merveille TV c'est le mieux